jamo yalla ak nan la ni liggey jangalim lepp jamu yalla liggey ñun nak ñi ngi sante ban yalla bolé ak mom mu jangal ñu liggey ban xam liggey xamuñu lutut liggeyal serigne bi diko ñaanal mu yagg fi ba lepp lu fi yene mu def ko num ko bëgge jërëjëf maam cheikh jërëjëf serigne jërëjëf ba kon ñu ngi diggal li kenn ci talibé yi soxna ayda job mom mo ngi ci ndegalé mi ak ci naaf bi ak tout tankam soxna ci nga def ñu ngi jaar yéne ci liggéey bi kon yéne ci ciéb bi ñoo ci deggal señ bi alhamdullah waaw lool rek moy ma nek ndigal señ bi yalla ñu jékk ndigalam sa su nek ci barke señ cheikh fall baye gor jël jëf kay akessa jajje akessa akessa ma wo bama wuyu ko buma demal ci liggey bi est ce que dama bëgg nak liggey bu mu mënte amate rek wax bu mu mënte ne bama wowe deug la ma ñew barkelu ci liggey bi amin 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 jere jeuf fa sonna ci jere jeuf Assalamu alaikum. Sonna Mariama. Assalamu alaikum, mon cher. How are you? Oh, wow. Senti Allah. So, Sonna Mariama, today you are in the field of rice. Wow. And how do you see the field and how do you find the bypass and how do you find this place and how do you feel about the Sheikh's work here in the field? Wow, I feel very inspired by this work. Yes. I feel very inspired that everybody here, that the Bifal are working so hard to help the Sheikh and to help the work of the Sheikh, which is to help other people. Mm-hmm. Like in America and a lot of places in the world, we take for granted every moment. Mm-hmm. We don't spend enough time helping others. Yes. And for me to watch the Bifal working so hard, so gratefully, so happily, to do this sacred work of helping others is very inspiring, and I hope that others will find this work just as inspiring. Jajef Sohna Mariama. Alhamdulillah. In bulum digal yu tres, hein? Wow. Jarama bulum digal. Akon. Ñu ngi ci ciatu war wi waaw diga ci ñu ci ciatu war wi ndax ñu jëlën pour ko liggéey danaka joxna tak ba li ñu xey tay ba daal ko ni dañ ko joxawon waye nak ba xal ñom ño baxo manam lepp li ñu def rek ñu ci ñëk paré ba tax ñu tax ñu delu war leen 2 hectares tay ndek nañ benn bi li ci digënté 7h ak 8h ñu nga gaay waji na gaay waji maam ki ñu wax na xayta goor xay faal deug la xay faal mo deugal faal mo ne ni sol la fu xay faal deug la ah so ki na xay ba ko ni mo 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 lañ ci toli toli mo mo ki neex ginna yo da ya fa dem ba tay ji manam ay baxal fek ci fi to bi melni yow lu toli sa jang da wa wa deug yalla fu toli la am nañ ci mbek lol wax deug yalla demon nañ ba xawona ragal ci toli waye nak sun dimbele nañu wallu nañu te manam gis nañ ko te amuñ ci ci fitan mo bay tol ni fi ñew joge Touba Fall ak feneen ak feneen wax deug yalla ay jambar lañ ndax maam li ëppoon doole ci tol bi ñom ñoo ko dag te maam señ bi def na ci ndimbal ba boole ñoo yeneen ñi ci koy dag waye nak ëppoon doole dal jël ñi ci ñew doon ay donga doon ay talbi ñom ñoo dag li ci ëpp mu doon nak mbekté mo xamné ci mu reyna ci ñun ndax wax deug yalla ak kaana suñu jot ndax ñun gis nañ ne ci dimbalé nañu lool
dañ koy ñaanal nak mu yagg ci lool té and ak ku wër té bokku njabot yépp ñu yagg ci ginaaw mu yagg ñoo digal ñu yagg ko jëfé alhamdullah ci barké fi ci sëñ digal yalla ci yagg té barké sëñ Cheikh Fall Baye.